gaay yi nañu gën a sant yàlla ginnaaw bi ñu bokkee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax ndax ñun rek ñooy xeet wi nga xamante ni chaque lundi ak chaque jeudi lépp lu ñu def ci lu baax ak ci lu bon malaaka yi dañ koy yóbbul yonent bi maanaam képp kiy xeetu yonent bi rek sa dossier dina dem sallallahu alayhi wa sallam daal di commencé di traité dossier yi dossier bu mu ubbi gis ci lu baax mu daal di koy valider malaaka yi daal di koy yóbbu waaye tamit également lépp lu mu ci gis ci lu bon dina la ko jéggalul yàlla kenn du yonent bi gaa yi ne ñëpp julli ci moom ci commentaire yi ñu ñaanalee ko sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi nee na attention am na ñaar ñoo xamante ni seen cas dafa critique ndax seen dossiers yi duma leen mun a jéggalul ñu ne ko ñaar ñooñ kan ak kan la balaa ñu ciy ñëw mun nga abonné nga partager vidéo bi comme ça jullit yëpp daal di si mun jot di si mun jëriñu bu loolu yëpp weesoo fal nabda lii nag ab xadis la boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni tuftaxu abwaabal jannati yowmal isnayni wa yowmal xamis fa